waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal mashi dox alhuway naa ndànk yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd xayi balu ko gàtt xayi balu ko ma nga ci diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la weex koo xam ne dafa ànd ak a xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent miñ bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex koo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir malaani nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq ay xefam dañoo saq bakkanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw aki faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk loolu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de Yuusufa di muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattuwu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaru woon rek yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkari lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as jigéen a ma jur rek ji makka jigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoo moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindeef yi dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbee waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële noohun ci moom la jële ibrahim ci moom la jële muusa ibnu imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de
wolof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa wa ana luy sànni Muusa ibnu Imran xamoon na xeet woo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawtéef Muusa ibnu Imran ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madian fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jafal si ko de bu ñëwee ci teen yor xeet wa bopp ba nekk baag da ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk làmp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa woo gannaaw ga moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xéemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek la yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mun naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu de moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci xatam bekkoor ba nga xamee xatam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de yonent ba mu gàddaayee dem Medina taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at ba nga xam ne suuf si dafa fëndent ba mel ni ab dóom muy xutba ci jumaa benn waaye daal di taxaw ne ko yonent yàlla ñaanal la nit ñi ñàkk taw gi xëpp na ci tàndarma yi lañ doon dund tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan ku tukki mar dog la nga deele yonent daal di yëkkati ay loxoom bu daa ñaan taw dafay dëpp tenqali mu jëm suuf mu féetale gannaaw loxo yi mu féetale ko asamaan mu daal di yëkkati loxoom Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroon nag ca weeru waaye bakat kenn weereegu ko mu ne gaawal weer yi yàlla nandalal jaam yi yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeru waayam ba de Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeru waaye ba taw baa ngi wala ngaan ci kawam de yonent fa mu taxaw fa mu toog ca mimbaram ba yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka wa rahma ibadaka wansur rahmataka wa ibadakal mayt wàccul mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca sikki moom ba de sallallahu alayhi wa sallam benn bés ñaan loo nañ ko taw mu yee ca mimbar ba rek toog waxul dara taw bi daal di wàcc de satat bay rogaat waaw ca sikki moom ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de moo ana ku may wayal way leen ma Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko dangaa bëgg ko wax ne waa bi yadda yastasqal qamam bi wajhi simarul yatama yasmatun lil aramili loolu nga bëgg ko wax mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu Abu Talib ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de loolu Abu Talib ko waxoon ci yéen te booba ndaw la de bim toogee nag di baaw rek ñaanut sax xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcc mu ne bu Abu Talib dundoon tey xolam sedd de ndax la mu waxoon am na ana ku may wayal Abu Talib ne wa abyada yastasqal qamam bi wajhi simarul yatama yasmatun lil aramili Abu Talib bàyyam ma ko doon way yooyu xasi bayti ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain ay sa yuxsaful waraqu kooku Abbas ibn Abdul Mutalib moo ko wax te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la ma way la yonent ne ko wayal mu daal di sadd bayti yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi Abu Talib ci boppam bàyyam moo ko way di Hasan ibn Saabit saaba yëpp tagg nañ ko waaw su fekkoon dara xay na ci bon mu xay leen de sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee nag ne
taw ba taw na dala ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg ma ngay taw saj ba nga xam ne àjjuma ja del si na yonente yéegaat ca mimbar ba waaja dellu del si ne ko ñu ne waaja ñu ne jeneen waay ne ko yonente bi ñaanal yàlla taw yàlla teye taw bi kat musiba am na de ma yaa ngi buut jut gaa ngi lap ci àll bi kenn mënatuloo dem marché jëndi loo lekk waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de yonente ne niir wi demal tegeekul kaw Medina te bul tegoti ci kawam de niir wone taj lii jëm nii rek mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam suuf daal di naat nag suuf daal di riis boo seri ne nga gis nag xàll ba naat tóortóor yu weex tóortóor yu son tóortóor yu xonq yépp nga di ko gis mu toroxal hurusu dur ak hurusu yaaxoo de soo séentoo Madina de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saa ñaan taw rek noonu la taw bay gaawee ñëw sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono si dina Omar bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de Sidina Omar taxaw ci mimbar neew yàlla ci sa barke bi yonent bi lañ daa ñaane taw nga di ñu tawal léegi ñi ngi ñaan yàlla ci barke bi Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi may ñu taw de Abbas daal di ne yow yàlla balaa bu ma sa xam bakkaata ko sabab lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub ñun suñu loxo fees nag bakkaat waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de may ñu taw de taw ba taw ba sebeti moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jot li ko ci mbindeef ci ñaan daganut dañoo réer rek de daarañ jot li ko ci yonantu boo ne yonantu moom yonantu la keneen du yonantu Omar ibn Khattab kenn raw ko de moo jot li ko na ci Abbas doomi Abdul Mutalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonantu la sallallahu alayhi wa sallam rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima المستقيم